Cheikhul Khadim Cheikh Colonel Samb. Zeyni Couture entreprise la bu yëngu ci wàllum ñaw góor ak jigéen bu ngeen fa demee ay ndaw ñawal leen ci ni ngeen ko bëggee Matlabul Fawzeyni Couture daal seen ñaw dafay rafet te set. Matlabul Fawzeyni entreprise la yaakaar naa nag lépp lañ fi def dañuy ñaw yëre góor dañuy ñaw yëre jigéen dañuy ñawal xale dañuy ñawal mag lépp loo bëgg daal boo jaaree Matlabul bëgg lu baax bëgg a ñawlu nga baax muy tay baas wala robb te bëgg lu baax rek mën ngaa ñëw. salaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di delluwaat suñu wër suñu càllale ci kër Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa di leen nuyu fi ngeen xamante ni numéro bi leen baaxoo daan nuyoo di émission ziar nag ki leen ko baaxoo daan defal di Alaaji Jabel Mbaye Murid Sadikh di taalib Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa tey nag ñu rogalaat fii nga xamante ni mooy bërëb bi nga xamante ni mooy bërëbu colonel Samb defee fi émission ziar bi ndax lan wóolu rem ak sopp gi mu sopp maam Cheikh Ibrahima Fall tey ñu war a waxtaanee kenn képp rek muy Cheikh Ibrahima Fall ki nga xamante ni lamp yoon wi la tey nag bu ñu waxtaanee lamp yoon wi di ci darajal mbooleem képp koo xam yaa ngi ci askanu murit yaa ngi ci yoonu murit te doon Baye Fall wala ngay dund Cheikh Ibrahima wala ngay béggee Cheikh Ibrahima tey ñoo ngi fii c'est colonel Samb teeru mag bi di waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall tey ma dalal ci kenn nag moom ki nga xamante ni mooy Cissé Ndiaye moom sëñ Moon Ndiaye daa bàyyi doon Cissé doon ku baax tey ñu dalal ko xam naa ci kanam tuuti sax dañuy am invité surprise boo xamante ni moom xëy na invité bu ñëwee dana gën a Cissé ñu bàyyi la nga nuyoo ci site mag bi ci Xeweul gi TV. La ilaha illallah Fall la ilaha illallah Musa la ilaha illallah Fall Cheikh Bamba la ilaha illallah la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra la ilaha illallah may si bige Kumba Faale Cheikh Ibra gami doose ni maram isegeyi batin pella la suka bingone jey damel fu jogun damel de calaw damel sama yaaya Faal yéen waa Cheikh Ibra Faale ku ngeen bokkolul maame yéen da yéen a ko gan maam ndax isi jeey fatim penda moom la sukaabe ngoone jeey damel fu jogun damel de calaw damel sama yaaya Faal Cheikh Ibra Fall moom mooy maami Serigne Cheikh Ndigal Fall naaro yaay dafa njaay maami Serigne Cheikh Aziz Fall mi ni jooy maami tana feegunu Cheikh Ibra Fall waaw may sa biige Kumba Fall ay may sa biige Kumba Fall moom mi nu booleeg faraxati canjar leemeñ bokkir wala may sa biige Kumba Fall moom mi nu booleeg faraxati canjar leem dam nga leen jiitu leen Fall njaga yaaram xama fu nga goot di dabe Fall ñënu nga nuyoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall am na solo lool ndax tey jii dañuy waxtaanee maam si kan mooy Cheikh Ibra ak dayob Cheikh Ibrahima Fall ndax ndaw ñi bëgg nañ bëgg goo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall koo ci gis mi ngi roy maam Cheikh Ibrahima Fall ci jikko ba tax na yéen jànkat yi nga xamante ni yéen a ngi dund Cheikh Ibra nan ngeen koy dundee. waaw Cheikh Ibrahima daa doon ko xam ne moom daanaka boo ko déggee da nga koy bëgg atumaan nag nga bokk ci moom wala ngay jëf ci moom wala nga bëgg ko soxal daa rek tax waaw ndax man mi di wax ak yow sunu kër gi kër Cheikh Moon Ndiaye daa waay ay leeru Cheikh borom Ndigal Fall ñu ngi fa di sëti Cheikh Ibra Fall kon man bëgg Cheikh Ibra kenn jiitu mu ci waaw ndax ñun ñi jànkat yi tamit doo dégg benn jànkat bu wax bu jàng araf ba mu jeex te dudd Cheikh Ibra
kon xam nga ni kon Cheikh Ibra moom am na cër ci yoon bi ndax bu ne woon moom kenn xam Serigne Touba waaw waaye daal Cheikh Ibra daal moom mooy lamp yoon bi daal ni nga ko mën a waxee mooy lamp yoon bi. xam nga mooy lamp yoon wi ndax dañuy Amadou Fall Sayer Ndiaye Birame Jëbbi Càngaay ndax maami sëñ Mor Talla Fall n'est-ce pas noonu la mooy maami sëñ Mor Talla Fall waaye tey nga nekk fii ci bërëb bi nga xamante ni kenn rek doon jëmm joo xamante ni jëmm ju tedd la jëmm ju baax jëmm joo xamante ni kenn rek ko ñor muy sëñ Touba Cheikh Ibrahima Fall muy colonel sa diggante moom nu mu doy. waaw moom sama diggante moom ba ma toogee di ko wax fii laay fanaan moom ba bërset ndax ñoo bokkandoo nekkandoo daa baay di tëddandoo di yeewandoo ba pare jàngandoo kan kooku jikko yi ne ci moom war naa koo xam waaye bàkki Sëñ Tuubaa nag du toog jour bu ma defal signe appel wala whatsapp ba ci sama son bi ma mujjee génn Cheikh Ibra bàkki Sëñ Tuubaa dana ma maa koy financé clip bi bàkki Cheikh Ibra waaye xam nga xat-xat yi rek waaye moom bëggam Cheikh Ibra moom ñëpp ñoo ko nangul bàkki maam Seera Fall dalay teral te yàlla rek tax ndax nit ki moom nu mu mën a demee teral ko te yàlla rek tax dalay defal li lay defal ngir Cheikh Ibra kon kooku bu nee daa bëgg Cheikh Ibra kon nag war nga ko see fekk si xam ne kii li muy wax daa nekk ci xolam bu nekkoon ci xolam kon du ma toog fii de ko ba pare ñu ñoo jàngandoo yarandoo di tëddandoo di yeewandoo bàkki Cheikh Ibrahima Fall. xam nga si Cheikh Ibra ndaw du ko bëgg boo déggee man ne ndaw du ko bëgg ndax day yoon woo xam dafa metti yoonu Baye Fall dafa metti ndax yoonu jëf la yoonu liggéey yàlla la yoon la boo xamante ni amul sonn naa amul tay naa te ndaw fa yàgg du ànd ak Cheikh Ibra daa mel ni. waaw ndax sama wees bi dama fent air bi mais pare li sax fu ma ko jëlee ma xaw ma ko bàkki Sëñ Tuubaa day mel ni dañ ma koy sol ndax am na maa ngi ci wax ni cofeel gi laal na ma tey ma jaajuwaat jug di la way seet naa ba seet Fall yaa di mbër lamp yaa leeral yoon dañ lay bàyyi nga bëril ko bu baax a baax ci maam Cheikh Ibrahima Fall lay bàyyi nga yëkkati ko mu doon kàddu nga bëril ko bu baax ca kaw ci Cheikh Ibra cofeel gi laal na ma tey ji man ma jaajuwaat Fall juuni waay seet naa ba seet Fall yaa ma doy lamp yaa leeral yoon be yow cofeel gi Cheikh Ibra Fall man ma jaju wajuk di la way Fall sama baseng Fall ya di mbër moom lamp yaa leeral yoon bi sa jëfaleer tey sama xel sar na ba yegg si sama xol bi rayu nga neel ba yaa ko jël Cheikh Ibra yaay lamp yoon bi maami Cheikh Modou Mbenda Fall maami Serigne Cheikh Fall bayu góore borom ndam maami bay Ngunda Fall Cheikh Ibra Fall mooy abori gaay xam nga loolu nga bàkk Cheikh Ibrahima Fall ndaw lu feñaak du ànd ak moom ndax Cheikh Ibra boo bëggee dund dëgg 100% yow nan ngay dundee ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëte mi fi ne. waaw ñooñu moom nu may dundee ñoom mooy jox leen seen cër jox leen seen wàccuwaay waaw te xam ne ñoom li ñu doon yàlla suñu borom moo leen ko defal ak Sëñ Tuubaa waaw ku ma si gis nag naa jox sa cër ba mu mat sëkk xam ne yow mii njabootu Cheikh Ibra te ñun daanaka ñu ñuy jàngaloo ñu ci ëpp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax xam nga fan yi jàng amut dara amut waaye ñoom bàkke maam Cheikh Ibrahima Fall dañ lay woo kar ne la foo nekk nga leen maa ngi bërëb sàngam ñun la sa tur kadante la moo ci nekk ñu dugal la xaas bàkki Cheikh Ibrahima Fall ay sëti Cheikh Ibrahima Fall nag yu bari ku ci mën sëñ Cheikh Fall baab góor borom ndaam Baye Ngunda Fall ñooñu moom maa ngi ñaan yàlla ñooñu maa ngi ñaan yàlla suñu borom fayal ma leen ndax ñooñu doonoo baax njawal séwér bi moom ñëpp danoo maase bëgg Cheikh Mbaye bëgg Ndiasse bëgg Cissé bëgg ñëpp mooy bëgg parce que nit ki bu dee jàpp sa maam di ko kañ ndax amul lu dul nit amul leen lu dul maamam ndax waaye nag Cheikh Ibra gis nga digganteem ak Serigne Touba tolluwaay bi nga xamante ni yoonu murid toll na fi moom da caa liggéey mag muy maam Cheikh Ibrahima Fall waaw Cheikh Ibra moom daanaka bu nee Serigne Touba bu dee xaaj bi xaajaat bi lépp Cheikh Ibra la
ndax moom ba muy xaalu tool yi di dem kenn fekk ko fa déedéet àll bi lëndëm kurus moo xuus jàll kenn gungewu ko déedéet du kenn du bàyyi kenn du maami kenn Cheikh Ibra rek ngay gis kon kooku liggéeyam daa leer naññi ku ko xamul na da ngaa dof ku ko xamul da ngaa dof baak Seera Fall fa lay doxee de passage di nuyu soxna Jee Fall moom Serigne Modou Moustapha Fall mi nga xamante ni di ko jaale magam ju tedd ji Serigne Aziz Modou Moustapha ndax ku ne xam na Serigne Aziz digganteem ak yoonu murid yëpp ku ne xam na Serigne Aziz digganteem ak jàmm ñi waaye nag ñuy Cheikh ñu lay laaj kii fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall pas-pasam ci yoon wi noo ko gisee kooku moom mooy Cheikh Ibrahima ndax moom dëgg Cheikh Ibrahima lay doxee moom lu mu Cheikh Ibrahima ñor ko baake maam Seera Fall lu mu Cheikh Ibrahima ñor ko yoon bi lu koy taqal moom da ciy xar tànk tubéyam waaye li yokk yoon bi tamit da ciy xar tànk tubéyam di ñaan suñu borom yàggal ko fi am wér yàgg fi lool ci bàkki Cheikh Ibra ba naal bi nar a liggéeyal Cheikh Ibra mu àggale ko ci bàkki Sëriñ Tuubaa maam Seera Fall da ngay gis noonu ci lay doxee noonu ñuy ziyaare ji Serigne Cheikh Ndigal Fall moom Serigne Cheikh Fall bàyyi ko Serigne Cheikh ndigal yéen damay dégg ngeen koy kañee nu leen neex di ko bàkkee nu leen neex Cheikh yow Serigne Cheikh Ndigal yëg-yëg boobu nan la parce que damay dégg ngay wax Serigne Cheikh Ndigal lu yéeme tey nag ñu ngi def 100% ziar ñu ngi fii ci place colonel Samba di fi amal 100% ziar téer mag bi acca Cheikh Ibra Cheikh borom ndigal faalo naaru waay da ba njaayo waaw Serigne Cheikh Fall baayum góore mooy baayam Cheikh Modou Moussa Fall mooy sa maam ko bokkulul maam yow yaa ko gën maam booy ndax Seera Fall mooy sa maam yow yaa xal toolu Xelkom yaa moo tax Serigne Saliou naan ko borom Xelkom isa ji fati bela la suka bingo ne jeew damel fu jugu damel de ceew damel sama yaaya Faal may si biige Kumba Faal may si biige Kumba Faal moom mi nu boole fa yakati ca njaar ndem yaakaari Sëriñ ko nene Samb moo ko baaxee isi gi fati pendaay la suka bel ngoone jeey damel fu jugu damel de ceew damel ma sama yaaya Faal waaw loolu nga xam di dëgg la yaakaaru Serigne Alaaji colonel Samb mu Alaaji Modou Mbaye Samb colonel nag ndax jaar-jaaram dafa bari ndax mi ngi jógee ci Serigne sa baayam bi mu ko jël da ko joxoon Serigne Saliou Mbacké ci la fa jógee bi mu jógee foofu ci la jaar Dabaye daa mel ni bi mu jógee Dabaye ci yëg-yëg yi ñu am ci sëñ Mor Ndiaye Dabaye ndax Serigne Saliou moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci sëñ Touba daan def ci mag ña donte yeewu ma ko barkeeloo ko te sëñ Saliou lu mu yeewul amut waaye nag tey jii ñu jël bi kenn képp rek muy Cheikh Ibrahima Fall di ko faram fàcce di ko waxtaane muy lamp bi yoon bi lan moo waral lamp bi yoon bi waaw lamp yoon bi mooy maanaam mooy Cheikh Ibrahima mooy leeral yoon bi commencement ba fin Cheikh Ibrahima moo koy leeral su dul moom bu doon moom kenn du gis fa ngay jaar ndax moom moo xaal yoon Sëriñ Tuubaa mën faa jaar kon yoon Sëriñ Tuubaa fu mu àgg Cheikh Ibrahima la waaw amul keneen nag Cheikh Ibrahima moo def lépp ñi si des ñi ñëpp ay dañoo jaar jàll rek waaye Cheikh Ibrahima moom moo giite moo tëj moo def lépp moo tax ñu naan ko lamp yoon bi te lamp yoon bi moom far force la moom waaw ab lamp de mooy luy nit ci bu dee ci suñu dégg-déggin ab lamp mooy luy nit mais déggoon naa mag ñi naan sëñ Fallu nee woon na Cheikh Ibra Cheikh Ibra nee woon na sëñ Fallu bu ma fàtte lan moo waraloon mënu ko bu ma fàtte waaw ndax sëñ Fallu Mbàkke moom daanaka moom ay kéemtaanam moom boo tegee fii di ko wax du jeex ndax sëñ Fallu moom borom mbir la boo toogee jàkk rek boo defee juróom-ñaar sëñ Fallu mu fekk si la kon kooku Cheikh Ibra xam gi mu ko xam moo tax mu ne ko bul ma fàtte tey muy doomi Sëriñ Tuubaa di wàllu kamal doon ba pare doon Sëriñ Tuubaa kon kooku lu mu wax rek suñu borom da koy def ndax nee nañ lu mu wax suñu borom def ko lu mu tere suñu borom bàyyi ko kon kooku daa am cër si suñu borom moo tax Cheikh Ibra waxoon ko loolu waaw ndax li cër bi ndax dégg naa mag ñi naan cër bi mu amoon ci sëñ Tuubaa
mooy cërub sëñ Fallou dafa maam Cheikh ni mu daan yëgee sëñ Fallou dafa déggoon daya looloo waroon sax mu yëkkati woon junni jox ko sëñ Fallou ni ko boo fàtte bi sëñ Fallou liggéeyee sorol bi dafa mel naa noonu lañ ko nettalee bi sëñ Fallou liggéeyee sorol ba noppi ci la jëlaat junni ba teg ni ko xam junni bi ni ñu koy tuddee sorol bi nu ma koy tuddee junni bi yaa ko moom mais yëg-yëg boobu sëñ Fallou amoon ba tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall sorol lamp Fall lamp nag mooy nit yéen Baye Fall yi xam nga ñun ñëpp ay Baye Fall lan ndax nun ay Baye Sarr lañ ndax Cheikh Ibra Sarr lañ yaakaar ñoo benn la ndax amul Mouridine la ak Baabul Mouridina mais Baabul Mouridina googu nag mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun dañoo sàpp kër Cheikh Ibra ndax soxna Jee moom Cheikh Modou Moustapha Fall ndax soxna Jee Cheikh Modou Moustapha Fall ko jur Sidi Ibrahima kon lenn li nga xamante ni yéen a ngi koy dund muy yéen a ngi takk xiin yi di sikkar xiin yi ngeen di takk bu gars yi di sikkar ba ngeen dund noonu koy dundee ak xiin yi ni ngeen koy déggee ak ni muy wax ji tolloo ba lépp mën a ànd nan lay demee waaw loolu moom xel moom da nga koy sante suñu borom ndax am na ñu bari ñu ko bëgg a mën te mënuñu ko te dañ ciy dox ay jéego yu mat mais suñu borom xëy na mooy xool ko neex mu def ci moom la mu bëgg a def man mi doxee awma maam di jàng awma papa di jàng awma mbokk muy jàng dama xëy di jàng rek te loolu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal ak Cheikh Mour Ndiaye daabaay ak Serigne Fallou Ndiaye daabaay sama moom man gëmma ko dul borom daawaay koo mën a doon borom daawaay lay jiital waaye Cheikh Ibrahima dama ko bëgg sama xol ndax li ma la wax sànq ñetti leeram ñu ngi ci biir kër ga soxna Aïssatou Fall soxna Ndeye Maguette Fall ak sëñ Abdoulaye Fall sëñ Cheikh Ndigal di seen baay soxna Ndiaye mu sëñ Fallou Ndiaye daawaay di seen yaay baax di nuyu sëñ Cheikh Ndiaye mu sëñ Fallou Ndiaye daabaay ndax sëñ Cheikh baayam sëñ Fallou Ndiaye daabaay góor yàlla la liggéeyal na yàlla baam yàlla muy loo xamante ni jamono ji ñëpp koy waxtaanee waaw c'est que moom sëñ Fallou Ndiaye daabaay àdduna bi ba mu daj li mu fi def gisuma ko fi def am naa droit wax ndax Sénégal gisoo ko fi ku fi toog 43 ans si xalifa dëgg kooku tamit li ci gën a bëri 40 ans la moom moo ñu toog 43 ans mosoo ko dégg mu dem marché wala nga dégg ko ñun la mi ngi fi wala fale néegam jàkka ja kon kooku waaye suñu borom la sëñ Salim Mbacke jóge na Touba ñëw ba kër ga sëñ Abdoulaye waxi nopp soxna May waxi nopp kon kooku am na cër ci yàlla am na cër ci sëñ Touba am na cër ci maam Sara Fall waaw ndax moog suñ Cheikh Fall Baye góor nii sëñ Fall Ndiaye daa baay waaw wàllum sikkar moom na ngay wax maanaam ñun dañuy toog rek heure yi di ñëw rek ñun dañuy toog que ni falaa nii rek heure yi di ñëw lu suñ xel heure bu ñëwee ñu jàng ko waaye li ñuy jàng na dañuy xam ne ñu jàng bu baax xam fu nga koy teg xam ni ñuy jàng mooy lan ndax amaana mën ngay jàng dara nit ñi moom ñi dañuy nangu ñuy bañ àdduna noonu la demee moom benn saa damay jàng dara sax dégg ki naa saay sa jàng yi de nangam lii de waragoo jàng nangam su ma demee dégluwaat ko dinaa xam ne kooku li mu wax njëriñ la su ko defee bu ëllëgee su ma koy jàng dinaa ko soppi xam na ma koy jàngee waaw ba pare ñiy tëgg xiini nag ñooñu moom yàlla daal mu leen defal maa ngi ciy nuyu bu baax jazz ak mbay seen kala ak Baye Cheikh seen jaag ak waay ñoom ñëpp maa ngi leen siyaar bu baax waaw di siyaar bu baax nag sama jëriñ Cheikh Mbaye waaw Ibrahima Fall moo jara waxtaane ndax ndaw ñi nga xam ne ñu ngi leen di tàggat ci yoon wi boo leen gisee ñuy nuru lu Baye Fall te matiwuñu loolu laa bëgg ñu dem ci ba ndax sa ndaw ñi léeg-léeg nga gis koo xamante ni muy nuru lu Baye Fall naan Baye Fall la fekk du Baye Fall Baye Fall la yow noo dundee Baye Fall maanaam Baye Fall ci xol la ne Baye Fall du loo xam da nga koy solo nii rek takk sa kurus yor seen ngeñ bëri na fi ñu ngi solo takk kurus yor seen i ngeñ ni ay Baye Fall te duñ Baye Fall ndax buñ la boo leen gisee ngi sañse xeeñ lu neex la ñuy làqat di ko def boo ba teewoon sa bët sa yaram day daw Baye Fall ci xol lay nekk waaw di siyaar baax nag sama jëwni Cheikh Mbaye moom moom yàlla moo nu boole te maa moom benn lan amul leen lu nu mën a séparé benn lan barke maam Sara Fall doo Cheikh Mbaye ñu di ko nuyu de la passage de émission ziar bi am fi nga xamante ni di chaque jour lay am chaque mercredi lay am ci Xéwal TV ki koy faral di am ne Alaaji Jabel Mbaye te yéen nga en direct fi nga xamante ni place colonel Samb tey bu mag waaw ndax moom su ma demee bay téye micro naan damay jàng yàlla ci moom la ma xiir ma koy roy waaw di jàngee eeram di ànd ak moom di ko aw waaw ak Ndiasse Ndiaye ku baax yàlla na ko suñu borom defal jàmm baax a baax mook Cheikh Mbaye moom ñoom ñaar li nekk ci man ñoo ñu ko def ci man di leen ñaan suñu borom defal leen jàmm ju bare barke moom Sara Fall
kon ñu dem ci baat bi nga xamante ni mooy Sam Fall Sam boo koy de boo leen ko yëg loolu ni yëg ak Sam lan mooy Sam Fall. waaw Sam Fall moom daanaka ci mag ñi sax laa koy gisee mag ñi moom buñ koy def moom daanaka day takk si ndiggam dëgër waaw di ko saam rek te boo koy dégg moom sa xel ci suñu borom lay dem ak Cheikh Ibrahima ak suñu Tuubaa neex lool nag. ñu ni njëkk jël la mag ñi daan tëgg ku fi njëkk jël. waaw ku fi njëkk jël la Cheikh Ibrahima parce que. yaa ni moom a gën a wóor waa leen lu waral yaa ni moom Fall. yaa ni moom Fall yaa ni moom Fall bu ni dund ak bu ni dee it Cheikh Ibrahima Fall yaa ni moom ndax dafa liggéeyal Serigne Touba moom ba yàlla fay ko Cheikh Ibrahima Fall soral ba ca Touba lapp falam ko Alaaji Sidi Fallu Madu Muxtaar ma ku ko dëppee moom dangay bees ndax soral bu mag ba si Touba lampu faalan ko Cheikh Ibra ku mu ñiit mooy nga daa di leer waaye ku mu ñiitul doo leer faw nga jëf ba bëgg a leer Cheikh Ibra mooy baabu laayo Cheikh Ibra Faal mooy baabu daay may se biige ku ma faal mami Sëriñ Cheikh Ndigal Faalo gaynde xel ko me Cheikh Ibra Faal yow dugg si noonu ki nga xamante ni mooy alaaji colonel Samb mi nga xamante ni tey jii ñu war a waxtaane sangam bu tedd ba damay jug ak yir ko baax a baax ñu war a waxtaane sangam bi nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibra boo ko déggee moom sa yaram dafay daw sëriñ bi ñu ngi lay ziar baax a baax ndax tey jii ñu ngi fii ci bërëb bi nga xamante ni mooy bërëbu alaaji colonel Samb di waxtaane 100% maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga moom fi mu génn dafa mel na gaa yëgoo gaay bi ni ñëw te yëgoo colonel ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yenent bi sant si Ahmadou Bamba xaadimal Mustafa yaakaari jaam yi tey ak ëllëg di sant suñu wayjur wu tedd wa alaaji Modou Mbaye Samb bu baax sax borom jaam ñi taalibi Serigne Saliou taalibi Cheikh Ahmadou Bamba di sant suñu wayjur wu jigéen ba yaay Lobe Mbaye bu baax di sant waa àddina di am mbégte contentement daan naa am contentement bu ne ndeysaan waaye nag tey laa ko gën a am ndeysaan bi ñuy waxtaanee bërëb bu tedd bii ñu tudde Matlabul Fawzeyni ndeysaan fi waxtaanee kii di Serigne Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina sama yaakaar tey ak ëllëg bég naa de bég naa lool maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp lay fay nuyu Cissé mu baax mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk daara ndeysaan moom lay wax léegi ndeysaan nekkoon daara xamul woon ni sax booba sax invité bi dana ñëw yow la surprise bi dëgg la xam nga li waral jataay bi ndax émission ziar saa su ne day dem fu ne day dalal ku ne dañuy waxtaane ku ne waaye ma seetantal la xam ni benn bëgg rek nga am muy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ma ni tey daal fii la di waxtaane Cheikh Ibrahima Fall ñu gis colonel gis nañ benn image bu ne ci yow muy Baye Fall lan moo la dugal ci bi waaw Serigne Touba day koo xamante ni kenn xamul lu mu doon ñu naan bu la dee dimbali rek dimbali na la waaye bu Serigne Touba dimbalee jaam ñi ba pare Cheikh Ibrahima it moo dimbali ki dimbali jaam koroog bi ma jàppee ba tey wala bi ma juddoo ba tey wala bi ma xàmmee ba tey judd ci yoonu murit màggee ci yoonu murit ximmalikoo ci yoonu murit Cheikh Ibra rek laa bëgg ndax day koo xamante ni damaa defal lu ne defal na ma lu ndeysaan colonel ñu mag ñaa ngi dégg naan Amadou Fall Seyr Ndiaye Biram Jib sa waaja maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Fall dañu ko sëñ dafa ñu fekk sëñ Fall fi doon di ko Mbàkke bu ma fàtte ni ko damaa bëgg ëllëg si biir fu mu métti bu ma fàtte tey jii yow ñun si yow Ndiass damaa ba Cissé nga dem ak man ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci baatub laa ilaha illallah Fall la ilaha
illa laay faale Cheikh Ibra laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah faal Cheikh Ibra laa ilaaha illallah may si biige Kumba Faal la dëggey faalo ma minu boolek farakati jañar ndeem bakke walak may si biige Kumba Faal moomey ma minu boolek farakati jañar ndeem yakaaru Sëriñ Kolonel Sambe Cheikh Ibra moo baaxey Cheikh Ibra mooy Baabulaay ki nga bëgg moo jara bëgg Cheikh Ibra Fall dafa liggéeyal Sëriñ Tuuba moom ba Yàlla wàcceel ko lam ko wàcceel may se biige Kumba Fall waaw may sa biige Kumba Fall Amadou Fall Seer Njaay Birame Jébbi Càngaay tey sa xol war na mën a sori sa xol war na mën a neex ndax saa su nekk ni waxtaane kenn rek la di Modou Fall Seer Njaay ba maami sëñ Cheikh Fall bàyyib góor mu sëñ Fallu Faati Kan waaye maami soxna Jee Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall si yow colonel sa digganteeg njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak kan nga ci amante coloré bi ba mu yàgg lool waaw kon li ma la waxoon rek laa lay waxaat ndax di sam papa naan nit bu la taxalee say tax da ngay taxaw ni ko yaa tax dëgg la Cheikh Ibrahima Fall waxuma sax ak njabootam waxuma la sax ak ñu ko dar waaye ku ma xam ne bëgg nga Cheikh Ibrahima rek man bëgg naa dëgg la loolu gis nañ ko ci yow bu baax ndax day koo xamante ni damaa dimbali biir ak biti bu yàggul rek biñ toogee fii ci diggu confinement bi mu metti lool ma xëy dépense te ma lool barki Serigne Bamba ma toog fii daan ni man de Cheikh Ibrahima sama sang bi ma woowati ko mu dimbaleeti ma barki maam Cheikh Ibrahima Fall li may wax sama xol laa ko tibbee damaa wax loolu rek daaneel te booba dépense laa amoon problème billaahi wallahi wa taala leer na Ahmadul Xadim sama téléphone sonné am ko ma woo ni ma colonel ma ni ko naam billaahi lazi li may wax bu du dëgg yàlla ba ma rawal ni ma demal sa Orange Money nga dem jël dépense te dépense moom problème boobu laa am te yàgg na maa dimbali biir ak fii ni mu mel nii rek xam nga ni Cheikh Ibrahima jaar fii kon nag man awma lu dul Cheikh Ibrahima njabootam damaa nekk daa bàyyi yaroo fa diggante daa bàyyi ak Kër Cheikh diggante daa bàyyi ak Madina Fall fa la Cheikh Ibra sasoo dinaa tëdd bu guddi barke alxuraanu karim dem ba pénc ma jooy génne la ma am bàyyi ko fa génn dem waxuma la njabootam gi rek waaye fu ma xamoon ni Cheikh Ibra teg na fa tànkam sax bu ma fa mënoon a dëkk fa laay dëkk kon man Cheikh Ibra mooy sama lépp ndax yooyu ñëpp a ngi naan colonel Baye Fall la colonel Baye Fall la image bu génn bu ne ñu ni colonel Baye Fall la ñu gis booy dugg ci bërëb bi ma la faisé nii balaa ngaa dugg da ngay séen lamp Fall Baabul Muridiin mu ne ci kaw lamp ki ndar képp yoon wi kii li jët ki leeral yoon wi ba yoon wi leer ñu xam ni sarax baram jaam ñi alaaji moon may sambay sa baay de la passage ñu koy nuyu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam di ñaanal sa waajuru jigéen suñu borom guddal fanam waaye tey jii nga xamante ne émission ziar moo daagu seet la ngir ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall colonel sa entourage ak ñi ngay àndal da nga ci am ñu doon Baye Fall wala nga am ci ñoo xamante ni ay yaay Fall la wala waaw man mën naa ni Cheikh Ibra ba ma ko dalee bëgg du tay damay dara bëgg Cheikh Ibra aw ma atelier aw ma dara te it bëgg gi ma bëgg Cheikh Ibra du ci colin gi la déedéet du ci melokaan bi ci xol bi la nekk dëgg la ku ma xam ni bëgg nga Cheikh Ibra koo koy sama xarit des fois dinaa nekk ci atelier bi mer ndax jàmm bu nekk suñu borom na mu ko bindee mais buñ bëggee ma mer sax dinañ jéem a teg woyu maam Cheikh Ibrahima Fall wala dara ma àndandoo ak ñoom te ñoom it maa ngi leen di nuyu au passage ñoom ñëpp ci emprunté yi mag ak ndaw mais ñoom ñëpp Cheikh Ibrahima tax ñu jàpp ma nit nag boo koy xool doo ko xool ci comportement am li ci biir xolam mënoo kaa gis waaye man ku ma xool xam ni man Cheikh Ibrahima laa bëgg nit nag noo mënti mer ak nu leen suñu borom mën a bindee mais bëggal ku tedd ki rek ku tedd ki waaw bëggal ku tedd ki rek ku tedd ki da ngay am jàmm moo fi des sax ci liggéey moo fi des ci liggéey moo fi des ci liggéey bëgg Sëñ Tuubaa day noppal day yombali duma bëgg Sëñ Tuubaa day tax teel a am jàmm bëgg Sëñ Tuubaa day tax say lépp di naat day dépp dox Sëñ Tuubaa mooy toog muy dox Ahmadu Mbàkke bala si buri Sëñ Mbàkke maaram maa soal mi ci naawel góor gi demoon ku tumeeg doome raamloo doomi soxna yi nekk ki gàggandi Fuuta ak Gànnaar ki ñu dimbali ki tax tey jii ki taxi tax ba tax yi mën a tax ba tax yi mën a dajaloo mooy Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra keneen koo bëgg ci jamono ji da ngay daal di mujj pet moo tax nag tey ji émission ziar daagu woon
ni lan ka lay seet ñu ni alaaj colonel lay seet téer bu mag bi nga xamante ni moo ne ci digg Thiès digg Thiès ak boo ci nekkee boo nee colonel ñëpp xam ko ndax jamono ji moo toll noonu waaye nag colonel mu maam Cheikh Ibrahima Fall colonel Baye Fall lan nga dugg ak man ci Amadou Fall Seer Ndiaye Ibrahima Jibi Càngaay ñu dem ci Cheikh Ibrahima Amadou Fall Seer Ndiaye deranje di ma sangaay bay na ru degen Fall Baye Fall jaamu Yàlla loo Fall Baye Fall du tux ta du njëkk sooku ñamu rek li lee di ba kon sama yaay bu li jooy sama baay booy bu li jooy Baye Fall bi jaamu Yàlla la yaa Sëriñ colonel Sàmbe yaa ka baax yaakaaru Cheikh Ibra Faalo mesir bi ki kuma faalo mam mi nu booleeg faraxati ca jaar ndeyam ki nga bëgg moo jure bëggeeg Cheikh Ibra mooy lamp yoon bi cofil gi daf ma laal tey ma jaddiwaat man juk di koy sama base Fall yaa di mbër lamp yaa leeral yoon bi sa jëfale tey sama xel sar na ba yëg si sama xol raayu nga neen ba yaa ko jël lamp yaa leeral yoon bi yaa dëggal la bambanaalo taggat ñu def ñu ay rijaal Ibrahima nga may misaalo mela weneen bi yaa ko jël kon sama yaay bul di jooy sama baay booy bul di jooy Baye Fall bi jaamu Yàlla yaa xaw xoj rek waaye bu sañoon dañuy ànd ak yow ba bët set ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax foofu nga génn ci Cheikh Ibrahima neex na loolu ndax gis naa sa waa ji mi ngi yëngatu mi ngi buur saa su ne ko que ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu yu mujj rek ñu doog a dee àggale colonel waaw comme ndeysaan moom dafa doon ku baax ñu bokk nekk daawaay di jàngandoo di tëddandoo di yeewandoo waaye yàlla xam na ne bi ma woowee maa ngi fii ci côté maire bi am sama benn jigéen bi ma seet si woon moo ma doon ni sànq ba léegi sax waaw ba ma gisee appelé rek maa bàyyi lépp lu ma doon def bàkki suñu tubaab daal di ñëw wuyu si ko ndax xam naa moom heure ma woowee ci lu baax la may woo bàkki maam Sara Fall du dara nag moo tax ma koy wax ndax ma nit ki ak loo mënti am ak koo mënti doon du ma la neexal man noonu la ma yàlla bindee waaye bëgg gi mu bëgg Cheikh Ibra man xam naa ne ci lu baax la may woo muy bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall tey di ko ñaanal suñu borom dafa ko jàmm dafa ko tawféex ci bàkki Sëñ Tuubaa maam Sara Fall Cheikh boobu mi ngi bëgg da ko soxal yaa na la defal tawféex yu bare bàkki Cheikh Ibra du nuyu dem waa daa waay gépp li nga wax dama la ci jox 3 pièces addiye maam Cheikh Fall séeré julli la inshallah rabbi ndeysaan yow Cheikh Ibra ku koy woy sax dañ laa war di daggal sa ndax fi mu doon nii li nga kañ Cheikh Ibrahima Fall yëkkati na ci mbub mu rafet jox la sa mbubum julli noonu yéen ñaar la kon noonu yow dama la jox 3 pièces addiye Cheikh Fall noonu la koy defee saa su ne colonel ñu bàyyi la nga joxe conseil bu am solo ci dëkk bi ndax ñi lay bàyyi xel bari na fi mu toll nii ñi lay seetaan bari na waaw ñu bàyyi la nga dugal sa conseil boo xamante ni ci dëkk bi la ne waaw ñuy lépp di Cheikh Ibrahima waaw santaat yàlla julli ci yeneen bi alayhi salaatu wasalaam santati samay woy juri sant Serigne Touba Xaadimal Mustafaa Cheikh Ibrahima ndax ngërëm ginnaaw yàlla ak yeneen bi ak Serigne bi say ñaari waajur maa la ko waxoon nga ma ko te ci nga dëkk di ma ko wax ndax réew mii ñu toll dafa laaj ñett noppi ak déglu ak toog dëgg la te Serigne bi daa waxoon bu jamono tekk neel tekk te it kenn ku nekk sa soxlay bopp war na laa mën a doon waaye nag it du tee li ñu jot a xam li nga xam ne moom la ñuy dund ñu baaxee ko doomu aadama yi muy lan jub ak sell tey sellal ak jaamu yàlla ginnaaw yàlla nag réew mi yëngatu na waaye suñu borom yi nga xam ne mooy kattanal te ku ma kattanoo nga am kattan yàlla na fi suñu borom def saadatu daare ni yàlla na fi suñu borom def tawfiix yàlla na fi suñu borom def tawsiix barke maam Cheikh Fall kon ñoo ko gisandoo saa su ne émission ziar tey ji moo seet woon kenn
kii jàmbaar ji nga xamante ni nee naa ko maa ni la woon ngërëm ñaas la ci jël sën mu dindiw ko sarax borom jaam ñi Alaaji Modou Mbaye Samb la bàyyam tudd mu doon nit ku baax doon nit ku am jom doon nit ku valoriser boppam ba jàngi métier jotee mu dem jàngi ko ba xam lu baax jotee bu xam ko ndax bari na téeri ne ci dëkk bii ñu ngi koy bàyyi xel dama ni ku bëgg lu baax Alaaji Colonel Samb ku am ngor ku xam boppam ku valoriser boppam koo xamante ni ci réew mi mu ne di Thiès ñëpp ko bàyyi xel mi bërëb bi nga xamante ne maa koy wax ne ko nammatuñu Ndakaaru te duñ namm Ndakaaru ba lay tukki te duñ ko namm ndax bu la gisee fu ñu génnee sañse ñun ñoo ngi yooyu ànd saa su ne nag ngay ànd ak Xéwal gi TV ndax Xéwal gi sa télé la Xéwal gi sa bërëb la émission ziar nag sponsor bi ak Alaaji Colonel Samb da ci ànd ak ñun saa su ne di ci jàpp bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen jox dig daje ci beneen numéro sarax Birame Ndiaye ji Amadou Fall Seer Ndiaye Birame ji bi càngaay kon jërë ngeen jëf